Salam sama gaay dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen bëggoon won nan ngeen def ba partitionner seen disque. Voilà, partitionner disque nag comme ça disque bi nii nga partitionner ko nag am na solo. Par exemple tey fekkoon da ngaa bëgg séparer sa logiciel yeeg voilà en tout cas wala tamit nga par exemple nga bëgg séparer sa logiciel yeeg sa vidéo yooyu yëpp. Wala tamit nga bëgg réinstaller sa machine bi te bëggoo perdre données yëpp mën nga partager sa disque bi di transférer nga xam ne par exemple soo supprimer disque C bi tamit li nga xam ne da nga ko partager ba def ko ci beneen disque bi dara du ci supprimer yow. Voilà, partitionner moom vraiment fekkee amoo disque externe lu am solo la parce que dina la permettre même su fekkee système bi moo crashé sax mooy système bi jëkk ci kanam rek fay yàqu. Voilà, méthode bi da nga ko def donc soo ko lié rek dina dem léegi nag pour nga def ko dañuy ñëw document fii par exemple nga ñëw def PC nga def clic droit nga def gérer fii voilà nga bës gérer voilà ñu patiente tuuti mu ouvrir benn fenêtre fii. Bon yéexaay bi nag dépendre ci machine bi rek voilà léegi fii nii nag da ngay dem gis nga mooy gestion d'ordinateur soo fi nekkee da ngay def gestion des disques voilà gestion des disques boobu ngay bës léegi ñu bës ko léegi soo ko bësee gis nga da nga gis sa disque bi mu ngi nii voilà gi disque bi 1 Tera voilà léegi moom mooy kii bi 1 Tera mooy léegi après da ngay def ci clic droit ci kii bi ci disque bi. Léegi soo xoolee ba 930 la léegi 930 mooy disque C bi voilà mooy mu nekk noonu voilà ñu def clic droit foofu noonu léegi nga def réduire le volume mooy réduire le volume foofu ngay bës gis nga réduire le volume foofu ngeen di bës léegi ñu patiente tuuti moom moo ñuy proposer ñaata moo fi disponible luñ mën a réduire voilà automatiquement la ñu koy proposer quoi. Léegi ñu patient dañu xool ñaata la ñuy proposer voilà affaire nag mën na jël temps tout dépend sa yéexaay machine comme je l'ai dit rek sa machine fekkee dafa yéex mën na prendre tout le temps fekkee machine bi gaaw na vite fait nga gis mu trouver le voilà mën na ko def vite fait voilà. Ba pare tamit disque bi da ciy jouer fekkee disque bi ngand la tamit voilà day jël temps pour calculer parce que li ay calcul lay def rek pour xool voilà ñaata la mën a parce que mënoo jël lépp voilà dafa am juste benn partie boo xam ne mën nga ko parce que mënoo par exemple xam nga mu ngi jël 108 giga moo ci des voilà soo xoolee 108 giga moo ci des mais 108 giga yëpp mënoo koo jël dafa am benn partie boo mën a jël léegi partie boobu nag lay calculer pour xool ñaata la mën a jël voilà léegi ordinateur bi nag moom loolu yëpp moo ko def voilà gis nga léegi gis nga soo calculer pare da lay wax ne 23 giga par exemple mën nga koo jël parce que 23,160 presque 23 giga la wala 22 giga comme ça voilà léegi mais yow mën ko modifier léegi 1 giga par exemple ñu def 1 giga 1000 la léegi mën nga def tamit 20 000 mooy 2 giga mën nga def léegi soo defee réduire exemple dara koy afficher après foofu bon pour le moment du ko afficher gum ci ordinateur bi mais da koy afficher mais après naa leen woon nan ngeen def bu mu afficher ko ci ordinateur bi léegi ñu patient tuuti mu def partition bi léegi day jël tuuti temps ñu patiente rek voilà léegi ñu xaar tuuti mu partitionné ko. Voilà comme je l'ai dit rek bii moom vraiment soo leen bëggee di partage seeni données moom bañ ko mu lié ko ak système bi lu am solo la voilà fekkee amoon na disque dur externe moom faral leen di def lii pour mën di sauver seen données au cas où seen système bi su tëbee parce que en général système bi su tëbee rek seen données yëpp mën nga ko partawaat quoi soo leen réinstaller voilà mais fekkee c'est pas le cas fekkee par exemple liwul rek fekkee partitionné ngeen moom soo leen réinstaller système C bi rek ngeen supprimer nga xam ne fa la données yi nekk du ko laal dara du ko dal quoi voilà am na ñoo xam ne sax jamono ji léegi sax moom la ñuy def SSD bu ay 100 giga la ñuy jël rek voilà installé ci système bi léegi 1 Tera la ñuy jëlaat pour nga xam ne moom lay données yi rek di nekk quoi voilà lu am na tamit système boobu ñu koy def waaw par exemple fekkee sa ordinateur day jël ñaari disque comme man sama
ordinateur day jox HDD ak SSD donc du coup mais man nag SSD bi dama koo dindi SSD bi rek laa yor voilà xam naa moo tax sax machine bi xaw a gën a yéex ni mais voilà léegi gis nga affaire bi daal li nga la calcul la moom mooy ñëw di kii rek ñu patienter tuuti rek suñu patienter rek vite fait voilà léegi ba pare tamit am na beneen méthode boo xam ne tamit mën ngeen ko utiliser mooy bi nga xam ne da ngeen forcer par exemple tey soo leen dese woon xam nga tey soo leen desee 10 giga loolu mënoo ko partitionner normalement voilà am na beneen méthode tamit boo xam ne mën nañ ko def ba nga xam ne bon ci beneen vidéo peut-être danaa leen ko won par exemple nan ngeen def ba forcer partition bi nga xam ne même su desee sax 10 giga parce que 10 giga normalement après foofu noonu mënutoo partitionner mais méthode boobu dinaa leen ko won comme ça nga xam ne dina partitionner même su amulee assez d'espace dina partitionner ci li nga bëgg par exemple mën nga del ci partie bii sax mën nga ci jël 10 xam nga normalement fii lu dul 23 giga mënoo ko cee jël mooy ci 100 giga 108 giga yi des mais méthode forcée bi suñ ko jaaroon mën nañ jël ba 100 giga bàyyi fa 8 giga yi voilà manière forcée moom loolu neex ngay jël yow yaay choisir li nga xam ne moom mooy jël waaye par contre fekkee méthode bii la système bi mooy xool li nga xam ne rek maximum mën na la ko attribuer mu attribuer la ko lu mu la mënta attribuer di la ko jox voilà donc boobu noonu moom moo gën a efficace léegi gis nga partitionné na ko ba pare mais soo xoolee affiché gul voilà affiché gul gis nga affiché gul fii nii gis nga gisuñu xaar ma actualise sax ngeen gis na voilà du pour le moment du affiché fii daa am beneen lii da ngeen ñëw ngeen def clic droit ngeen def nouveau volume voilà ci disque bi mooy disque bi xam nga instant dafa noir soo xoolee gis nga dafa noir léegi da ngay def ci disque boobu léegi nga def clic nouveau volume voilà nouveau volume simple léegi après nga def suivant léegi fii mu wax la ñaata nga bëgg a jël léegi ñun lépp lañ bëgg a jël voilà léegi après fii nga def suivant da ngay def F la wala lan yow yaa xool non yow yaa xool C bi daal moo ci disponible léegi par exemple mën naa def U su ma neexee puisque sama tur U la commencé voilà léegi fii nga joxe tur bi nga joxe tur bi pour disque bi par exemple mën naa def Ousmane Ndaw voilà ma def suivant maintenant voilà compliqué wala léegi nga léegi xaar ma tudd moom léegi gis nga fii soo ñëwee xaaral da ngay def clic droit fii de nouveau gis nga nouveau volume simple foofu ngay bës léegi soo ko bësee gis nga interface bi ngay am voilà léegi mooy assistant création d'un volume simple léegi après nga def suivant léegi ci partie bii nii da fekkee da ngaa bëgg a yokk da ngay yokk fekkee da ngaa bëgg a wàññi parce que l'essentiel maximum bii fi nekk 2000 moom moo fi nekk voilà mais à chaque fois nag duñ la jox 2000 mooy yëpp voilà léegi nga def suivant léegi mën nga ko réduire mën nga ko bàyyi noonu par exemple mën naa ko réduire def 1088 1888 léegi mais mën naa jël lépp voilà lépp li nga xam ne moom moo disponible bi rek lay jël xaar ma wàññi benn bokk ci voilà ma def suivant voilà léegi fii comme je l'ai dit rek da ngay sélectionner disque bi xam nga fee disque C la léegi da ngay xool fii noo disque bi la mooy attribution de lettre la rek voilà léegi fii nag yow yaay sélectionner lettre bu la neex nga def suivant léegi fii nga joxe tur par exemple tur bu la neex ma jox ko sama tur Outnando non léegi après nga def léegi fii en NFC voilà fii nii bu leen sélectionner kii bi de NFC ngeen jël moo gën a gaaw léegi après ñu def terminer voilà léegi ñu patiente vite fait mu ajouté ko léegi fii suñu réactualiser suñ demee ci PC bi comment dire mooy sa PC suñ réactualiser gis nga mi ngi noonu am nañ ko foofu voilà disque dur la léegi mën nga koo copier voilà mën ngaa copier ay données di fi def fii gis nga taille bi léegi gis nga fii soo xoolee taille bi wàññeeku na léegi 108 moo fi nekkoon
léegi 106 moo ci des gis nga parce que 2 yi ñëw nañ ko andi ko fii voilà. waa kay jaa ngeen jëf sama gaay yi ñu ngi yemale fii vidéo bi fekkee vidéo bi neex na leen ñoo ngi ñaan ngeen partagé ko te tamit xam naa ne après dinañ def benn vidéo boo xam ne mooy deuxième méthode bi ma lay wax la mooy méthode bi nga xam ne da ngay forcer affaire yi pour mu partitionné wu. waa kay sama gaay yi ñu joxante rendez-vous ci beneen vidéo bii di ñëw sama gaay yi jaa ngeen jëf bu leen fàttee nag di abonné gaay yi loolu mooy doole chaîne bi waa kay jaa ngeen jëf.